auzu billahi mina seytaani rajimi bisimilah rahmaani rahimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen rawatina yéen jàmm ne fii ci Daaru Salaam Sifaaw tey nag dañuy waxtaane yéen ci seen turu yàlla wa ñuy wax latif latif nag mooy turu yàlla woo xamante ne nii boo ko jàppoon tey nga bàyyiwaat ko fa nga koy fekkaat latif aay ba ko gën a jàpp nag mooy allahu latifun bi ibaadihi yarzuqu man yasaa'u wa huwa qawiyyul aziz latif nag xam naa ne bu nit ñi xamoon li ci nekk dëgg doo jàpp wenn turu woowu naam turu yàlla yëpp a baax nag waaye latif moom dafa ñeewante lool latif man nga koy liggéey at nga bàyyi ko at boo dikkaate boo ko jàppee mu jox la la joxoon waaye beneen tur yàlla bu dul latif kon boo ko bàyyi rek mu bàyyi la latif nag bari nay lim waaye daal 129 moom mooy àddul nafs bi moo jàpp latif mooy 129 boo ko dee liggéey latif saa boo julee ba pare julli farata gu nekk suñ borom mën na laa sotti xéwal de nga ne yaa latif 9 defaat yaa latif 20 defaat yaa latif 100 yi muy téeméer muy 129 ginnaaw boo julli farata pare nga saxal ko di nga am xéwal de latif nag am na bu ñuy wax tamit 903 mag ñee ko nëbbu doon ko wax 9h03 la ko mag ngi daan wax sax waaye boobu tamit lu ko yéemee ni xéwal boo ko jàppee amut boo nekkee ci ay jafe-jafe jàppal yàlla di 903 nag mooy 129 multiplié par 7 moo lay jox 903 lu yéeme ngoogu ci wàllu latif 903 bii moom la mag ñi daan wax 9h03 boo ko jàppee de boo nekkee ci jafe-jafe dana jeex de lépp boo nekk ci ay xat-xat dana jeex de saxal ko rek nga di ko def 903 yi suba ak ngoon nga saxal ko rek da nga gis xéwal de kon 903 bu latif bi lu yéeme la turu yàlla nag da ngay jàpp tëba waaye doo jàpp bis nga bàyyiwaat jàppaat bàyyiwaat wala nga jàpp ne damay essayer turu yàlla nanguwul loolu da nga koy saxal rek kon 903 bi képp ku nekk ci ay jafe-jafe wala ci ay xat-xat boo ko jàppee da nga gis xéwal te da nga gis yokkute loolu moom maa la ko wax boo amee soxla su yaatu te nga bëgg mu faju demal nga jël 4444 latif nga fexe koo liggéey ci guddi da nga am xéwal de da nga am wërsëg da nga ubbeeku incha allah rabbi lépp bu dee xaajo nga bëgg demal nga def latif 4444 tur yàlla nag daa nangu set nangu taq boo ko yoree da ngaa war a set boo ko dee defee dañ ci gis tawféex latif nag saraxam moom baax na ci ngay saraxe mburu baax na ci ngay saraxe miskit baax na ci ngay saraxe tàndarma sarax yëpp boo ci def dem na ci latif miskit baax na tàndarma baax na mburu baax na boo koy saraxe tamit li ngay bëgg ci latif da nga koy gaaw a am ndax turu yàlla dafa laaj sarax jël leen latif moo gën ngeen topp ci talsam yi talsam nag baax na waaye talsam da ngay xam fan la jógee ak talsam da ngay xam lan moo ko composé talsam tamit da ngay xam rawaan ba wala nga xam sarax ba bu ko dee boo koy liggéey bu doo ci mën a benn jafe-jafe waaye bari ñu def sax sëriñ sox bari na sax def nañ sax te talsam a leen defloo wala bari nañ dem ba am ay jafe-jafe talsam a leen ko teg ndax am na talsam yoo xam ne dafa nangu set te nangu dafa fiir te talsam day ànd ak ay rawaan wala mu ànd ak ay junne kon talsam su may digtal xale yi daal bu leen laal talsam wala boo koy laal na nga xam fa talsam bu jóge lool nga mën caa jëfandiku waaye dégg talsam rek nga di ko jël ko di ko sukkandikoo man ngaa dof de wala ngay daw di xëy ab rond-point de daw di xëy wër mbedd yi wala nga daw di xëy rek nga gis ko sumeeku lu jëpp talsam a koy def kon ngeen bàyyi xel ci talsam yi ngeen moytu ko yéen xale yi door a dugg ci lasaraar wala yéen xale yi door a jóg kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu